soo comprendre yow da nga naan lii sunna la saxaaba yi def nañ ko mais mode biñ ko defee moo tax mu nekk bidaa ndax saxaaba yi xamuñ ko. voilà ci gàttal vidéo bi gën naa gudd lii mais dagg-dagg bi rek doy na ci sama mahallu shahid li ma ci bëgg a wax mooy ñoom toujours dañuy définir bidaa comme étant benn affaire boo xamante ne ni nit ki daf koo def te bokkut ak ni ko saxaaba yi daan defee wala bokkut ak ni ko yonent bi doon jàngalee te loolu nga jublu ci jaamu yàlla maanaam bul ci jublu leneen lu dul jaamu yàlla on est d'accord. léegi ñoom tey bi ñu demee tribunal dañoo woote ndaje mobilisation gis naa ay publication démb ak barki démb bu sax ay car lañ doon mettre en disposition pour ku bëgg a dem tribunal mais dañu gis tey bi ñu demee tribunal ay vidéo ñuy def groupe di scander di wëyandoo maanaam di chanter en chœur sunna ci kaw bidaa ci suuf sunna ci kaw bidaa ci suuf nit ku am xel ku nekk boo gisee loolu da nga leen a war a laaj cosaanu problème Omar Sall bi ci xadara jumaa la allah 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 wala laa ilaha illallah bi tijaan yi di def léegi mu ne loolu yonent bi defut ko saxaaba yi jàngale wuñ ko ci anam boobu ñu koy defee yow mi leen di déglu bu dee am nga xel da nga leen a war a laaj baatu sunna ci kaw bidaa ci suuf ak anam bi ñu ko defee moom ban yonentu moo ko jàngale wala ban saxaaba moom moo ko def. c'est extrêmement important wallahi du ay affaire u reytaan du ay affaire u kaf wala blague à part da nga leen a war a laaj loolu moom sunna la wala bidaa la bu fekkee sunna la ana référence yi fan la ko yonentu bi defee wala saxaabaam yi dajaloo dem ci benn affaire wala ci benn xare taxaw di yuuxu sunna ci kaw bidaa ci suuf su dee yonentu bi defut ko saxaaba yi defuñu ko anam boobu defeewuñ ko noonu yow lan moo la may droit nga di ko def. gis nga li leen may droit tey ngeen taxaw tribunal naan sunna ci kaw bidaa ci suuf moo may tijaan yi droit ñu dajaloo par ajjuma toog di naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah wala allah allah. jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm mbokk yi nuy bàyyi xel fii ci info Actubuzz mu mel ni rek coow yi nga xamante ni rek dox na ci diggante kii di oustaz Omar Sall ak it ñenn ci ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di tijaan yi di coordination des talibé cheikh ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo ko porte plainte moom kii di oustaz Omar Sall ni ki projet bi nga xamante ni rek amoon na démb day mel ni ba tey rek mbir yi moo ngi gën di doy waar ci ñaari fànn yëpp waaye itam tontu yi di bàyyi ko fenn fu ci nekk maanaam ñi nga xamante ne rek dañ di ay jegeñaale kii di oustaz Omar Sall ci wàllu pas-pas muy ñu ñuy tuddee ibaadu yi ñi nga xamante ni rek moom lañ am taxawaay dem ba ngir rek jàppale ki nga xamante ni rek seen mbokk la waaye itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yóbbu ci yoon toujours ñoom itam ñu ngi défendre bu baax a baax li nga xamante rek moom moo di seen côté kon muy kàddu yi nga xamante ni rek moom la kii di Cheikh Baye Niass yëkkati ni ki dem ba après projet bi ginnaaw biñ dégloo kàddu yi oustaz Babacar Mbuub yi wala boog oustaz Babacar Sylla yi moom kii di Cheikh Baye Niass nag ni mu ko xamle comme niñ ko dégg ci vidéo yi rek moom kii di oustaz Omar Sall li waral nag mu am jafe-jafe ak ñi nga xamante ni rek moom moo di coordination des talibé cheikh muy ay ndaw yoo xamante ni rek ay talibé Cheikh Ahmad Tidiane lan ñooñe ñoom ñoo collectif boobere ñoom ñoo yóbbu kii di oustaz Omar Sall ci yoon ginnaaw bi nga xamante ni rek benn waxtaan bu mu doon def comme ni mu koy faral di ko amale rek moom kii di oustaz Omar Sall di sëriñu daara muy doon wax nag ci lu ñeel wàllu wasifa muy kàddu yoo xamante ni sax donte ni moom kii di oustaz Omar Sall jaarul ca digg ba waaye dafa mel ni rek xel yëpp dafa jublu rek ni moom ñii di tijaan yi lay waxal ndax kat la muy junj lépp ñii di tijaan yi ñoom ñoo koy def bokk na ci kàddu yam wax daal mooy yanante bi xamul diine xamul saxaaba yi itam xamunu mbooloo moo xamante ni dañuy dajaloo ci jàkk tiim li nga xamante ni rek moom benn affaire di wax allah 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 comme ni nga xamante ni la ñuy gisee mbokk tijaan yi di ko amal si jàkke yi muy xadara yi ak wasifa yi moom kii di oustaz Omar Sall nag mu def ko defin boo xamante ni sax defin bu xoromu la di xamle ni daal nan fan ngeen ko mos a gis mbooloo mu dajaloo tiim benn affaire na allah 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 loole mbir la boo xamante ni rek diine xamu ko l'islam xamu ko yonante bi xamu ko te it saxaaba yi bàyyiwun ko fi moom kii di oustaz Omar Sall yemu ci waaye dem na ba yegg sax ni loolu folklore la maanaam ay caaxaan la loolee naqari lool ñenn ci ndaw yi nga xamante ni ñu ngi aju ci tarixatu tijaan ba waral coordination des wala ba collectif des talibé cheikh dal di koy yóbbu ci yoon moom oustaz Omar Sall lu jege di fukki fan ak juróom wala lu ci toll moom mu nekk en garde à vue ni ki dem rek projet bi nga xamante ni amaloon na ko moom oustaz Omar Sall ñu gis ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di mbokk mi
dal di koy teeru boo xamante rek bu mucc ayib la ci buntu tribunal bi waaye itam yuuxu yi ci biir li nga xamante rek moom moo di tribunal bi ginnaaw bi nga xamante ni mu ngi dugg bokk ñi way yi nga xamante rek ñoom ñooñee doon nañ ko way di wax di yuuxu ca kaw di wax sunna ci kaw biddaa ci suuf moom Cheikh Baye Niass nag muy mel ni bàyyiwul benn yoon rek wax ji sedd ndax kat comme kàddu yi nga xamante ni leen gis ñu yëkkati ko xam le ne ni ka daal moom mën naa d'accord dëgg la li nga xamante ni yonante bi bàyyi ko fi woon muy wasifa yi nga xamante ni ñu ngi koy def bu fekkente ni yonante bi bàyyi ko fi woon kon ñoom ñoom itam ñoo ngi def loo xamante ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko fi woon ndax kat moom Cheikh Baye Niass muy xam le ni bu fekkente ni ñoom ñii di woowee seen bopp ibaadu yi dañoo jàpp ni kat bidda mooy lépp loo xamante ni rek yonante bi bàyyiwu ko fi woon même bu fekkente ni sax dañ cee jublu ak jaamu yàlla loolee bidda la kon moom Cheikh Baye Niass muy xam leen daal ñoom depuis niki démb bi nga xamante ni projet bi mu ngi am ñu dajaloo fële nga xamante rek moom moo di ca tribunal di yuuxu di wax sunna ci kaw biddaa ci suuf loolee ban texte mooy firndeel ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mus na koo def wala sax mu dem ci benn xare di yuuxu ànd ak saxaaba yi di wax sunna ci kaw biddaa ci suuf moom Cheikh Baye Niass nee na kon loolee day mel ni sax moom moo gën a garaaw que tudd li nga xamante ni rek mooy mbooloo mu dajaloo di tudd li nga xamante ni moom moo di yàlla comme ni nga xamante ni la yàlla santaane ñuy tudd bu baax a baax ay turam ak di bari luñ koy sikkaral ak di julli ji yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon daal mbir yi yéen mbokku internetu info Actubuzz day mel ni rek ba tey moo ngi noonu fenn fu ci nekk rek wala camp bu ci nekk ñu ngi défendre bu baax a baax ki nga xamante rek moom moo di seen mbër mu mel ni rek gis nan ñi nga xamante ni ñoom ñooy yóbbu kii di oustaz Omar Sall ci yoon muy coordination des talibé Cheikh Ahmad Tidiane dékki démb rek ñu def benn jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi di xamle ni daal ñoom amuñu benn problème ci yóbbu ki nga xamante ni moom moo di oustaz Omar Sall ci yoon ndax kat dañoo jàpp ni rek daf leen a tooñ te bu taxawoon jéggalu na sénégalais yëpp képp ku am naqara ci mbir mi wala sax ku nekkul sénégalais jéggalu na la woo dal di na tuub dinañ ko baal bàyyi lépp mu ne sedd waaye ñuy xam leen daal ñoom dafa mel ni rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo di mbokk yi oustaz Omar Sall ñëw bi nga xamante ni moom lañ ñëw tey di ko défendre dal di dajale mbooloo bu bari ci biir tribunal bi ak ci biti tribunal bi di gën a firndeel ni ñoom li ñu wax ñu ngi ci ba tey te duñu ci jóg ñoom ñii di taalibe cheikh yi ñuy xam leen daal kon mbir la boo xamante ni daal ñoom ñun nañ leen fekk ci li nga xamante ni rek ni loon ko bëgge ba fépp foo xamante ni rek yem na fa mu dal di neex kon ñuy fàttali rek daal ni mbir mi moo ngi noonu loolu mooy jafe-jafe bi nga xamante ni moo am ci diggante kii di oustaz Omar Sall ak ñenn ci tijaan yi di wax lu ci mën di am rek yal ni yàlla def mu mujjee ci jàmm déggoo dal di ci am waaye yàlla gën a benn la jullit ñi nga xamante ni rek ñoo ngi ci réewum Sénégal waaye jullit ñi nekk ci àdduna bi yépp di fàttali bu baax suñu mbokk yi nekk fële ca Palestine yàlla aar leen taxawu leen sàmm leen ci barke yonante bi jërë ngeen jëf mbokku info Actubuzz